أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد mbokk jullit yi ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa ta'ala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu leen nuyu islaam di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw loolu ñu dellusi ci leçon yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal ci bërëb bi. ñu ñëw tey ci bis bi nga xam ne moom lañ jegaleel li nga xam ne mooy jaar-jaari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi koy tuddee as-siira an-nabawiyya. nga xam ne comme ni ñu koy waxee toujours dafa nekk jaar-jaar boo xam ne bu am solo la ci jullit bi nga xam ko, ndax boo ko xamee lu bari ci sa diine dina leer. ndax am na ci loo xam ne ci diine ji na muy leere mooy na nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee. ñu ngi woon nag toll ci li nga xam ne moom lañ nekkoon di maami Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ay maamam ak seeni manaqib wala seeni taxawaay yoo xam ne ñoom amoon nañ ko. ku nekk jaaroon nañ ko ci moom, commencé woon ci Adnaan ba wàcc ba ci ki nga xam ne mooy Hashim. ñi taxawoon foofu war a continuer tey ci ki nga xam ne mooy Abdul Muttalib. nga xam ne lu tax ñi taxawoon ci moom ndax moom dafa am ay mawaqif yu am solo ci siiraam yoo xam ne dafa am relation ak li nga xam ne mooy ñëw gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. comme maam Yonent yooyu comme ni ñu ko waxee woon bi ñuy wax dañuy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajuram moo nekkoon Abdullah nekkoon doom ci Abdul Muttalib nekkoon doom ci Hashim nekkoon doom ci Abdu Manaf moom nekkoon doom ci Xusay nekkoon doom ci Kilaab nekkoon doom ci Murrata nekkoon doom ci Kaabu nekkoon doom ci Lu'ay nekkoon doom ci Fihr nekkoon doom ci Ilyas nekkoon doom ci Mudar nekkoon doom ci Nizar moom Ma'd moo nekkoon waajuram. Adnaan moo nekkoon waajuram. te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci foofu la ñu wax ne bi ñuy lim ay maamam nañ taxaw foofu. kon loolu bi ñu leen gisee di tudd comme ni ko sëñ bi waxee woon mooy ne amul kenn ki ñëw ci àddina lu ne am nga nasab boo jaar. loolu day tax ñi gën a xam sa insaniya, maanaam sa nite, pour ñu mën laa roy. loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala jaar na ko ci askan woowu. balaa ñuy dugg ci Abdul Muttalib dañuy indi benn xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee leeral lu am solo. moo ne Yonent bi maamam yépp amoon ay ngëneel, waaye rawatina fi nga xam ne mooy ñi ñu tuddee Banu Hashim. mënoon nañu wax ne ci maamam yépp Banu Hashim ñoo ci nekkoon ñu gën. loolu lu koy firnaal moo ne jëlee nañ ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nga xam ne saxaaba la woon boo xam ne saxaaba yu ràññee ci saxaaba yi
nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na yàlla bind na mbindeef yépp mu def ma man yonent bi ma bokk ci ñu gën ci mbindeef yi mbindeef yépp ba leen dajale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën mu ne mu xaaj leen ay xaaj def ma ci xaaj bu gën kon xaaj yooyu mën nañu wax ne mooy jullit ñi ak yéefar yi mu def ko ci xaaj bu gën te mooy jullit ñi mu tànnal ko ay ngir ay famille mu jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci famille bu gën te buñ ko waxee mooy Quraysh gannaaw gi mu tànnal ko kër mu def ko ci kër yi gën boo demee ci Quraysh am nañ ay kër waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi bokk ci kër gu gën loolu yonent bi moom moo ko wax te loolu bi ñu ko waxee mooy banu Hashim mu ne man maa leen gën a sell bakkan maanaam maa leen gën a laab te maa leen gën ci kër maanaam ci fi nga xam ne fa laa jox kon loolu hadis la boo xam ne day tette ne bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay maamam ñoo gën ci lu yàlla bind rawatina ñi nga xam ne ñooy banu Haasim nga xam ne bu ñu wax Haasim moom moo jur Abdul Muttalib jur ki nga xam ne mooy waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi li mu bëgg a wax ne mooy fameem ñoom ñoo gën ci li nga xam ne moom la yàlla bind loolu xadis boobu boo demee da nga ko fekk ci li nga xam ne Tirmisi génne na ko Abdul Muttalib moom bi nga ko wax moom histoire am si tënk daa nekk koo xam ne ba muy gane si àddina dund tuuti la papaam faatu ba mu faatoo ki nga xam ne mooy Muttalib ndax Abdul Muttalib baayam mooy Hashim ki nga xam ne mooy Muttalib nekkoon rakki papaam wala bokkal ak papaam moom moo ko jëlee fi nga xam ne mooy Medina nga xam ne foofu la yaayam nekkoon ba mu ko jëlee yóbbu ko fi nga xam ne mooy Makka pour mu dund ak ñi nga xam ne ñooy ay maamam foofu wala fameem foofu sa Makka ba mu demee comme ni nga ko waxee Banu Hashim dañoo nekkoon famille boo xam ne dañoo amoon itte lool ci ñi nga xam ne dañoo lot rawatina nga bokk ci ñoom am yërmaane lool ci ñi nga xam ne ñooy ay doomam daan jokk mbokk comme nu mu waree daan yërëm ñi nga xam ne ñooy ay jirim ci ñoom moo tax ba mu duggee ci kër gi foofu daanaka mën nañu wax ne waajuram woowu mu ñàkk yëgu ko loolu borom xam-xam yi sax nee nañ jikko yooyu ñu amoon moom moo leen dimbale ba nga xam ne ba yàlla di wàccee li nga xam ne mooy risaala bi te mooy ba muy yónni yónantu mu génnee ko foofu aussi Banu Hashim te loolu mën naa am dinañ ko gis ci ay mawaqif kon moom nekkoon na koo xam ne ku doon jaamu yàlla la kese maanaam koo xam ne si diine Ibrahim da nekkoon mooy Abdul Muttalib nga xam ne turam moo nekkoon saybatul hamdi nee nañ moom moo njëkk a jaamu yàlla ci xaaru Hira avant yonent ba di fa dem te loolu dina ñëw moom daan na fa dem di jaamu yàlla kon loolu dafay tegtal ne bon moom mu ngi ci woon ci diine Ibrahim nekkoon na di digle ay doomam ci ne bu ñuy tooñ loolu dinañ ko gis ci kanam bu ñuy jël alali jàmbur maanaam lépp loo xam ne lu bon la duñ ci dugg di leen ñaax ci mboolem jikko ju baax lépp loo xam ne jikko ju baax la moom daan na leen ci ñaax pour ñu koy jikkoo kon loolu dafay wane ne bon moom fameem ñu set lañ woon ñoo xam ne dañ doon dund li nga xam ne mooy diine ju wér dinañ indi ñaari mawqif yu am solo ci li nga xam ne moom la dund te mu am relation ak li nga xam ne mooy dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci njëkk mooy ki nga xam ne moom moo dekkalaat wala moo gasaat li nga xam ne mooy Zamzam benn teen la boo xam ne yàlla mu ngi ko xéewal woon yonent yàlla Ismaïl alayhi salaam ba ñemee si jamono ñu daal di ko suul ci xeex bi nga xam ne amoon na diggante Xuzaa ak Jurhum
ba ñëwee kenn xamu ko yàlla bam nammee feeñal karaama wala loo xam ne day wane lii dimbale ëllëg mooy famille boobu di banu Haasim ca Makka ci la yàlla wane ko ci gént ne ko digal ko ne na dem gas fi nga xam ne mooy Zamzam nee nañ gis na ko ñeenti yoon ci ay nelawam saa yu géntee dinañ ko wan melo wala signe boo xam ne foofu la Zamzam ne ci la jógee dem ci place boobu noonu ba mu demee lañ ko wonoon ci ay signes yëpp ci gént gi mu daal di ko gis booba mu ngi amoon benn doom kese ñi koy wax Xaaris yeneen doomam yi ñu ngi fa woon waaye ay xale lañ woon ba mu demee di gas Zamzam yàlla dimbale ko ba mu gas ko ba ndox mi génn waa Màkka gis ko xam nañ ne xéewal bu rëy la ñu ne dañuy bokk ak moom ci lii yàlla jox moom nag xam na ne mbir mi lu ko yàlla jegleen la ndax bu ko fekkoon ne yàlla joxu ko du ko wan ci ay gént bañ ñëwee moom mu bañ ne moom moo koy aakimoo ndax yàlla subhanahu wa taala moo ko jox ci lañ taxawee bu nga xeex ak moom waaye mujj gi dem nañ ba dellu ci ne léegi dañuy ut ku leen àtte ci ndox moomu ndax ndox mi Màkka la génnee te ñoom Quraysh ñoom ñëpp ñoo bokk foofu seen maamaka moom ñi dem ci benn kaahina boo xam ne mu ngi woon Medina wala Yasriba ci jamono jooju ñu ne kooku moom moo leen àtte ci ku moom ndox mi te mooy Zamzam bañ demee yàlla dogal fekkuñ ko fa ñu ne dañ koy wëri Saam ndax moom bu jógee foofu Saam lay dem ci yoon wi ba ñuy nekk diggante Saam ak Hijaaz ci la ndox mi nga xam ne moom la Abdul Muttalib yore woon ak ñi mu àndaloon jeex nga gis yàlla subhanahu wa taala loolu muy def yépp am na nu mu bëgg a wane fuñ mujjee ñee am nañ ndox mooy waa Màkka yi nga xam ne ñoom ñoo waxoon dañuy bokk ak moom ñaanu leen ndox ñu ne ko duñ la may li tax ñu lay may ndox mi ndax buñ la ko mayee si ndox mën na jeex bu ko defee ñun tamit ñu alok léegi ko yow sa ndox jeex na xoolal noo def rek wala nga des si désert moom nag ci la jëlee ne nañ gas ay bàmmeel ba mu des kenn bu ko defee ñun ñu dugg ci xaar dee ndax lii foo xam ne xamoo foo jëm te sa ndox jeex na alok rek moom moo ci topp maanaam dee rek a ci topp niñ demee di xaar dee ci la Abdul Muttalib ne lii bokk ci li nga xam ne gëm yàlla da koy wane ngeen gis ne ñoom dañoo amoon gëm yàlla maanaam ñàkk nañ ndox bëgg a toog fii di xaar dee loolu du gëm yàlla léegi niñ def mu ne nañ dox fu ñu dee fekk ñu dee fa bu yàlla defee ñu dem gis ku ñu seet baax na bu fekkee ne gisuñ ko fu ñu dee fekk ñu def nun jógee yéeg si gëlëmam gi ci la ndox daal di balli si tànk gëlëm nga gis ne yàlla dafa na ko karaama gam defaloon maamam Ismaïl ñoom ñu àndaloon ñoom pour demoon ci ki nga xam ne moo leen doon atte ba gisee loolu ñu ne lii de du tettal leen lu ne Abdul Muttalib moom mooy ki nga xam ne moom Zamzam si noonu lañ ko bàyyeele Zamzam mu yore ko ci li nga xam ne mooy moomeelam kon xissa Zamzam boobu ci xissa yi nga xam ne dafay wane ni yàlla di préparer ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam paree ci loolu gis na xéewal googu yàlla jox ko ci la daal di Niger ne lii nii yàlla defal ko dina doon gën a am solo bu fekkoon ne yàlla sédd na ko ay doom bu ko doon dina mën a taxaw xeex ak ñi nga xam ne wala tere leen ci lii yàlla jox mu ne bu ko yàlla mayee ay doom lu toll ci fukk dina ci rey kenn maanaam pour sante ko yàlla subhanahu wa taala loolu yonent yàlla Ibrahim naroon na kaa def
ba mu bëggee lool mu dund yàlla may ko fukki doom ci tënk fàtte woon na lam niseroon ak borom bi subhanahu wa taala yàlla daal di ko fàttali tamit mu am ku ko ñëwal si gént ne ko la nga niseroon ak sa borom matal ko te mooy am nga fukki doom jëlal kenn nga daal di ko faat comme nu nga ko waxee woon yëpp dafay ñëw pour sàmm ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ko gis si kanam mu tëddaat géntaat lu mel noonu def ko ñaar ba ñett di ko gis mu ne lii de mbir mu màgg la bu fekkoon ne sax man maa ko wax ma xam ne lu ma yàlla digal la ndax fàtte woon na li nga xam ne moom la nisoru ci la jógee ne dafay faat kenn waaye balaay faat bi ñëw rek jël kenn faat foog mu xool kenn la war a rey ci la leen wax ne ku nekk na ut bant bind si turam loolu boo demee si arab yi mooy loolu si leen doon tànnee ñi koy wax azlam wala aqdah ku nekk ut bant bind si turam ñëw jox mu dem ci kaaba ga ba mu demee léegi ki nga xam ne moom moo war a tànn day taxaw bu fëggee bant yi génnee te turam génn kooku mooy ki nga xam ne moom lañ war a bañ defee lool ka nga xam ne moom la turam génn mooy Abdullah mi nga xam ne mooy waajur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Abdul Muttalib moom la gënoon a fonk ci doomam yi Abdullah moo leen gënoon a rafet gënoon leen a yore li nga xam ne mooy siru nubuwa gi nekkoon ci moom bañ ko defee defaat ko turam moo génn moom Abdullah fuñ mujjee Abdul Muttalib daal di ko jël ne moom lay rendi comme que moom moo génn lu mu ko bëgg-bëgg moom lay rendi ndax loolu la niseroon ci borom bi subhanahu wa taala ba mu demee waa Màkka taxaw ne lii du ko def ndax bu fekkee ne rey na ki nga xam ne mooy Abdullah dina nekk sunna ci Màkka ne ku am fukki doom wala ku am ay doom yu góor danga ci rey kenn ñu ne ko nañ xool li nga xam ne mooy solution boo xam ne dina remplacer lii waaye duñ la bàyyi ngay rey ki nga xam ne mooy Abdullah loolu fekk na booba yàlla subhanahu wa taala bëggoon naa sàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mënta jugee ko lu dul ci Abdullah fuñ mujjee ñi dem ñi ne ko nañ laaj kenn ci seen borom xam-xam yooyu nga xam ne ñoom ci loolu lañ màccoon nan lañu def ba Abdullah mi dinañ ko weccoog leneen mu dem mu ne leen bu fekkoon ne kenn dafa rey nit ci yéen lan ngeen koy jotee ñu ne ko gëlëm fukki gëlëm lañ koy jotee léegi mu ne leen bon da ngeen di jël fukki gëlëm ngeen teg ko jël Abdallah teg ko ngeen xool na ngeen doon def ndax bant bi bu génnee day dem ci Abdallah wala day dem ci gëlëm bi Abdul Muttalib daal di def loolu saa yu jëlee génnee bant bi bii génn bant Abdallah mooy génn ñi yokk fukk di yokk ba mu mat téeméeri gëlëm nga gis ne subhanallah lu yéeme mu ngi noonu konte nañ gëlëm yi ba mu mat téeméer bañ génnee ci la bant bi soog a dem ci li nga xam ne mooy gëlëm waaye yëmu ci gëm yàlla mayoon na ko ne est-ce que lii nekk suuf fa mu ne da koy defaat mu defaat bant bi génn nekk bant gëlëm yi mu ne nañ def ñetti yoon ba mat ñetti yoon yooyu mu génn dem si gëlëm yi mu ne bon lii la ñuy jotee ki nga xam ne mooy Abdallah moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne ana ibnu zabihayni man maay doomi ñi nga xam ne dañ leen a bëggoon a rey yàlla muccal leen te mooy yonent yàlla Ismaïl ba ka waajuram bëggee rey yàlla indi xar mi moom mu mucc ak ki nga xam ne mooy Abdullah di baayam bañ ko bëggee rey ñu jotee ko téeméeri gëlëm loolu lu am solo la booba yàlla mi ngi préparé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ngir ñëwam ci àddina bañ paree ci lool ci la Abdul Muttalib nga xam ne moo nekkoon Sayba daal di jël xaraar ne dafay may soxna ki nga xam ne mooy Abdullah ci ki nga xam ne mooy Aminatu bintu Wahb bi nga xam ne seen maam yi ñoo bokk ba mu ko takkalee mi soxna mu ànd ak moom pour ñu dem defi commerce ndax Abdul Muttalib bokkoon na ci li gënoon a nekk yitteem mooy da doon commerce bañ àndee génn ci seen commerce googu noonu jëm Saam ci la waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Abdullah daal di feebar ci yoon wi ba ka feebar dabee ci yoon wi feebar boobu ci la faatoo génn àddina boobu fekk na yaa Amina moom mu ngi am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll ci ay weer kon ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajuram faatu na avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gane si àdduna boobu mu ngi ci biir yaay noonu ci la Abdul Muttalib ñi denc ko denc Abdullah mu wiññeeku fi nga xam ne mooy Makka jox leen xibaar boobu ci noonu la Amina continuer di gis ay bishaaraat mooy ay bégle yoo xam ne ak ay irhaasaat yoo xam ne yëpp day wone ne lii mu ëmb lu màgg lay ne bokk na ci yooyu mooy daan na gis leer goo xam ne day génn ci moom leeral ba fu ñuy wax Shaam mii dégg baat yoo xam ne du baati nit di ko wax naan ko a'uuzu billahi al-waahid min sharri kulli haasidin maa ngi muslu si yàlla mi nga xam ne mooy kenn ci képp ku bon loolu yaa Amina daan na ko dégg ci ay xaalam bu ca nekkee nee nañ sax bu doon dox guddi daan na gis lumière boo xam ne day génn ci kanamam leeral ko si yoon wu muy jaar loolu yépp ci loo xam ne ay mu'jiza la yoo xam ne yaa Amina daan na ko gis wala mu koy yëg ci xaal bi nga xam ne booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci biiram kon ci noonu la yàlla di waajalee ñëw ak àddina ci ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom mooy yonent bu gën ci yonent yi kon foofu la ñuy taxaw nga xam ne bu ñëwee dugg ci mawlidun nabi sallallahu alayhi wa sallam ak na nga xam ne noonu la fekkee arab yi nañ meloon ci ay seeni situation nu meloon ak yonent yi ba mu ñëwee ba risaala bi ñëw nan la risaala bi ñëwee nekk xéewal ci ñi nga xam ne mooy àddina bi lépp kon loolu mooy li nga xam ne moo aju woon ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina kooku noonu di Abdul Muttalib nga xam ne dinañ ko gis ci biir dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu taxaw foofu ñaan yàlla dafa ñu dégg topp liñ ci wax mi sawaab yàlla boole ñu ko li ci njumte yàlla jéggal ñu ko wa ma dhalika ala aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aballahu anasu ila ghayri shaykhina imamihuma mizaka ahmad tijani